بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp ginnaaw boo xamee ne déglu nañ audio yi mbokk mi di Cheikh Moussa Cissé oustaz Moussa Cissé nga xam ne ab silsila la tàmbale ci di nee na day leeral lënt yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñooy saxal gàmm lënt yi nga xam ne moom la ñu tuur ci bopp nit ñi nee na moom lay leer gi def ay silsila bi nag ñun yéex nañ ko yëg ndax dem na ba toll ci troisième xalqa ñu doog ko yëg bu ñu ko teeroon yëg dañ koy topp rek bu tàmbalee première ñu topp ko bu tàmbalee deuxième ñu topp ko waaye dañ koo yéex a yëg bu troisième xalqa bi lañ jot moo tax bu si boobu la ñu radd bu ñu amee jot ñëw ci siir li may njëkk a wax rek mooy bala ma ginnaaw bi ma déglu audio yi lépp ay njuum daa fees dell ki njuumte maanaam daa fees lii ay njuumte la lii ay tadlis la am na ci loo xam ne man xam wóor man li ma njort naa ne Moussa Cissé xam na ko da ko bañ a indi am na ci loo xam ne damaa jàpp ne ci boppam ay njuumte la moom daa dem ci téere rek borom téere ba tadlis mu daan waale ci kàmb gi kon Cheikh Moussa Cissé audio yi nii li ci def ay njuumte la ci def nee na day radd lënt yi nga xam ne ñuy saxal gàmm lënt yooyu la ñuy indi audio yi bëriwut def naa ñetti 7 minutes la ak ñaari 5 minutes ak benn 4 minutes boo ko boolee li muy gàtt def na ci lënt yoo xam ne kenn xamul lu mu toll bala maa leeral point yi nga xam ne waa ji tàbbile ci ay njuumte ak ay lënt yi mu def damay njëkk a leer naan Cheikh Moussa Cissé lii muy wax nii du caagi ne da cee def ab gëstu bu mat sëkk déedéet dafa am benn téere boo xam ne benn kenn ci adiya u salafiya mooy ñi woowee seen bopp ahlu sunna wal jamaa salafiya moo ko taalif tuddee ko al qawl fasl fi xukmi mawlidi xayri rusul ci ko taalif di Ismail al Ansari kooku moo ko taalif kenn la ci maanaam adiya u salafiya téere la boo xam ne 300 nangam page la téere la boo xam ne bi da koo taalif ngir mbooleem wax yi nga xam ne borom xam-xam yi ñi ngi koy wax di saxal gàmm moo xam laayaat yi la moo xam ahadis yi la moo xam qisos yi la moo xam yi ñuy tubbee ci kutubu siyar yooyu la taalif ngir nee na lënt ci nekk da koy leeral téere boobu nag Cheikh Moussa Cissé mi ca la dem ndax li ma xamal ne ci téere boobu la tiim di ci tibbee ba tax muy def ab silsila li muy wax boo tiimee téere boobu di ko jàng benn la ni mu koy toxtalee lépp benn la ni muy jëlee ci téere boobu benn la kon téere boobu nga xam ne kenn ci adiya u salafiyya moo ko taalif ci la Cheikh Moussa Cissé di jëlee di wax ne maanaam liir ko rek xóotalut ab gëstu maanaam jéem a xam ba xam waa ji dafa tadlis di fut taxqiq ci li waa ji bind jekk-jekk jël téere bi rek daan ne xaaral ba def benn silsila ngir leeral lënt yi nga xam ne moom la ñuy saxal bidaa di indi ngir nit ñëpp xam ne bidaa gàmm amul affaire ci sharia téere boobu nag borom ko taay dajaa def ay lënt yu bare ay lënt yooyu nag li arabe di wax ne ida saqatat al aslu wala ida saqatat al usulu saqatat al furu' dañuy wax ne ak garab bu datt ga daanoo rek daane ko xob yaak wànqaatee day daan waare ndax loo xam ne garab gi nga wéeroo bu garab gi daanoo nga daanu kon Cheikh Moussa Cissé lënt yi mu fi indi ak lëntal yi mu def mi ngi ko jëlee ci da ko daa fekk ab lëntal kër bu daa téere maanaam mu defee ne kii li mu wax lépp wér na mucc na ci lëntal mucc na ci tadlis mu daal di koy indi defee ne moo ci ne waaye audio yi boo ko dégloo da nga gis ne am na ay njuumte yu bëree bëri waaye li may njëkk seetlu rek mooy mbokk mi Cheikh Moussa Cissé maanaam al mu'tamad al asasi du ma wax sax mbokk mi ndax moom Cheikh Moussa Cissé xam naa ni dañ koo tooñ ki nga tooñ mooy ki taalifoon kitaab téere bi di Zakaria Ismail al Ansari nga xam ni Cheikh Moussa Cissé moom sukkandikoom lépp rek ci Shaatibi la ànd ak ne Shaatibi sax moom ak Shaatibi dañoo wuute moom ak Shaatibi dëppowuñ dara Abi Ishaq Shaatibi rahimahullahu tabaraka wa taala ci téere boobu al-I'tisaam nga xam ne gaa yi dañuy daw di ca làqatu buñ bëggee taddi ci bid'a rek ci téere boobu rek daw dem ca ànd ak ni sax Shaatibi rahimahullahu tabaraka wa taala
moom daa wuuteeg Cheikh Moussa Cissé ci pas-pas wuuteeg moom ci manhaj boo demee ci téere boobu di al muwafaqat bu Aliou Chatibi rahimahullah xataa ba ci téeréem bi nga xam ne moom ta tuddee ko al i'tisam sax am na ci bërëb yoo xam ne mbokk mi du ko indi xalaatu ko kon loolu mooy li nga xam ne mooy njëkk waaye li mu wax ci yooyu boo ko boolee mooy nee na mbokk mi nee na Cheikh Moussa Cissé nee na ki njëkk a sos gàmm li tegtal na baaxut bëgg wax ne gàmm li tegtal na baaxut mooy ki ka njëkk a sos mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun loolu ab lënt mi ci biir des na ko leeral ci yooyu insha allah ñaareel bi nee na saxaaba yi defuñ gàmm nee na saxaaba yi defuñ ko loolu des na ko leeral lënt boobu des na ko leeral xama ko saxaaba yi kay gàmm nañ def nañ ko indil ko fañ ko defee bu soobee borom tabaaraka wa taala ñetteel bi nee na gàmm li tegtal ne moom du ak jaam yàlla lu baax du lu bokk ci diine ji mooy kutubul al madahib al fiqhiyya maam al kutubul fiqhiyya téere fiqh yi doo dem ci benn téere gis benn bunt boo xam ne dañ fay wax gàmm loolu des na ko leeral ak lënt bi ci bëgg a wax waaye li ci gën a doy waar te gën caa doy waar ci lënt yi mooy dagg gim dagg wax Ibn Hajar nga xam ne mbokk mi Cheikh Moussa Cissé bi muy jàng wax Ibn Hajar ji dafa wax ba fa ko neex mu daa fa yem daal ne wax Ibn Hajar ji foofu la yem te wax Ibn Hajar ji yemul foofu da koo dagg nga am fii moom battir dëgg la def nga xam ne Cheikh Moussa Cissé bi mu jàng wax Ibn Hajar ji daa jàng wax Ibn Hajar ji ba àgg fi Ibn Hajar waxee ne bal tawassaa qawmun fa naqaruhu ila yawmin min as-sana wa fihi ma fihi fa hada ma yataallaqu bi asli amalihi mu ne waxi Ibn Hajar ji foofu la yem yaa ngi dégg de fekk na da koo dagg am na leneen lu ci tege loolu des na ko leeral wax ji mu wax ci biir audio ci ne Ibn Hajar waxam ji borom xam-xam dañ ko radd loolu des na ko leeral loolu wérul du wax ji wér ñi ko radd mooy sëriñam yi lay wax borom xam-xam ñoo ko radd kooku beneen la ñeenteel bi mooy wala juróomeel bi mooy wax gi mu wax ne Ibn Hajar ci waxam ji tàmbalement bi rek daa ŋàññi bidaa loolu wérul tadlis la Ibn Hajar ŋàññul bidaa li Ibn Hajar wax ne aslu amali mawdi bidaatun lam tunqal ani salaf loolu lay wax ne da koo ŋàññ loolu nag du am ŋàññi ñàkk a comprendre ibara bi moo tax mu naan dafa am ŋàññi kon loolu beneen la ñeenteel bi mooy wax gi mu wax ne bu gàmm bu baaxoon saxaaba yi danañ ko def ànd ak saxaaba yi def ni waaye dañuy gàmm bu baaxoon saxaaba yi danañ ci jiitu loolu ab lënt la boo xam ne gars yi dañ koy faral di def di ko jëlee ci Ibn Kathir des na ko leeral mbir yi nga xam ne saxaaba yi defuñ ko te salaf sax daan nañ ko def waxuma sax salaf salih waaye borom xam yi tege ci ñëw ci ginnaaw seexam des na ko leeral bokk na ci lënt yi mu def mooy wax gi mu wax ne yutu ay salaam gannaaw defu ko rek ñàkk ko defam ci boppam mooy tere gi mooy masalatu tark loolu wérut des na ko leeral ñeenteel bi mooy wax gi mu wax ne gàmm li tax waruñ ko def mooy yi nga xam dañu ko wattandiko loolu wax ne ba kullu bi atin daraara loolu ci wérut déggin wu bon bon la déggin wu juunoo juuna des na ko leeral juróomeel mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu mu ne rahma yi ci laaya ji mooy al islam daa dellu ci tuuti ay borom yi xam-xam def naa ñett boo xam la dellu daal ne kon loolu lay tekki nangam ak nangam ak lënt bi mu def ne si ne saxaaba yi kenn déggewu ko nii loolu de su ko leeral foofu moom lënt bi waaye tooñ gi mu tooñ wax gi mu wax ne xadis bi nga xam ne wax gi nga wax ne moom la wax ne xadis bi nga xam ne Suyuti génn na maanaam wax ji mu wax ne Suyuti daa xadis bi Suyuti génn wax ne itu asam daa géntal boppam ginnaaw bi ko yàlla yónnee te Abu Talib génn mu ne xadis boobu wérul lënt googu moom mooy lënt bi gën a rëy ci kii bi mbokk mi dafa tadlis ba xamul fi muy taxaw loolu tamit des na ko leeral xadis boobu xadis bu wér la daa am ay yoon yu bëree bëri dafa tadlis des na ko leeral wax gi mu wax ne Ibn Hajar daa wax ne xadis bi laa yasbut loola wérul lay tekki ne mbokk mi delluwut ci Fathul Baari yi delluwut ci daa yem ci téere bii de al qawl al fasl bi nga xam ne Ismaïl Ansari moo ko bind mu ne Ibn Hajar boo wax ne laa yasbut te loolu wérul Ibn Hajar waxut loolu kooku benn la ñeenteel mooy wax ji mu wax ne kesu Abu Lahab mursal la loola wérul des na ko leeral wax ji Ibn Hajar wax ne mursal la loolu daa am la ci jublu des na ko leeral dafa lëntal foofu xisam wér la wax ji mu wax ne mursal daa bokk anwaa'u du'f loolu tamit wérul maanaam loolu itlaq bi wérul itlaq ne jekk-jekk ne mursal daa bokk anwaa'u du'f mursal danañ ko leeral wax ji mu wax ne Suwayba goreel gi ñu ko goreel daa wuuteeg maanaam Suwayba ginnaaw bi itu salam gëne àdduna afa ma koy nampal loolu li tax wéru mooy daa wuuteeg li sax ci kutubu tawaarix mu dem mu daan ne te li sax waxu ko waajee ko xam naa li daa sot li waaji wax rek mu dem indiwaat li Zakaria al Ansari la Moussa Cissé toxal daane daa wuuteeg li ñëw ci kutubu tawaarix ndax boo demee ci Ibn Saadin day wax ne Abi Lahab bi muy goreel Suwayba bu fekkee itu salam gàddaay pare daane Ibn Abdul Bari ak Ibn Jawzi ci Al-Wafa des na ko lu ab lënt la wérul dara wéru ci des na leeral lënt gi nga xam ne borom seen def na ko waaye ñëw daal di daanu ci kàmb googu
loolu lees na ko leeral lënt yooyu mooy yi nga xam ne nañ ko bu soobee borom bi tabaraka taala leeral xam naa bi may njëkk a tàmbalee mooy bi ci ëpp bokk na ci ëpp solo mooy wax gi mu wax ne Suyuti yi wax gi mu wax ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi daa ngénte wat boppam ginnaaw bi nga xamee ni ginnaaw bi nga xam daa ngénte wat boppam ginnaaw bi nga xamee ni maanaam ginnaaw bi nga xamee ni yónni nañ ko pare maanaam ginnaaw bi ete gi ginnaaw bi mu amee 40 ans moom mu ne xadis boobu wérul des na ko leeral ci boobu la ñuy jëkk a tàmbale wax lënt yi mu ci def leeral ko ci ne xadis bi xadis wér la yow kay yaa gëstuwut xadis bi ci mbooreem yoon yëpp yaa delluwut ca maraaji ya waaye xadis bi xadis wér ndax yem ci téere borom téere bi taddi fi nga yaakaar ne wér bi ay xadis boobu wér na des na ko leeral xam naa ci boobu laa jëkk a tàmbalee bu ma paree jàll ci wax gi mu wax ne qissa Suwayb bu mursal la ak lam jox lépp ci ay lëntal des na ko leeral ba soobee borom bi tabaraka wa taala awalan musasis dafa am benn manhaj daa am benn méthode mooy boo ko indilee dara loo xam ne da koy dajji day dajji pas-pasam wala day dajji mawqifam ñaari méthode la am li mu njëkk a def mooy benn day fexe tadif xadis boobu ci ne xadis bi wérul loolu moom daa bëri ci ay waxam lool ndax maanaam moom yàgg nañu waxtaan xam naa ko wala bu ko mënta tadif mu daan ne saw déggin wérul dem indi déggin sëriñam loolu méthode la Moussa Cissé la ci loolu moom moo tax bi mu indee waxe Suyuti yi mu daan ne lii moom lu yomba delloo la ndax Suyuti yi bi mu ko indee lii daa wérul daa ne nangam ak nangam nee na li tax wérul mooy Abdullah ibn Muharrar moo ci nekk diglul de mu ne Abdullah ibn Muharrar moo ci nekk te Abdullah ibn Muharrar Abdurrazzaq nee na innama takallamu fihi li ajli hada alxadis maanaam Nawawi nee na hada xadisun baatil daal di indi ñu ko tadif wax daal ni Ibn Hajar ci boppam ne nangam ak nangam li ñu toon foofu Moussa Cissé lënd boobu njëkk leeral mooy Moussa Cissé xamal ne xadis bii nga xam ne yonent bi alayhi salaam day wax ne maanaam dañoo wax ne yonent bi alayhi salaam aqa an nafsihi ba'da nub xadis bu wér a wér la yow yaa gëstuwul xadis bu wér a wér la waaye Cheikh Moussa Cissé bi mu koy tadif xam nga lu waxa dafa wax ni Ibn Hajar nee na laa yaxbut loolu nag wérul Ibn Hajar waxul loolu Ibn Hajar sax daa bokk ci ñu wéral xadis bi pour nga xam xadis bi wér na xadis bi ñi may waaj wax ñëpp wéral nañ الحافظ العراقي بودي بيجي ترفع التقريب في شرح التقريب تقريب الأسانيد بيجا خمنة تقريب تيري بوجا خمنة الحافظ العراقي رحمه الله تبارك وتعالى موقع بند وبارد نقل شرح تديكو ترفع التقريب في شرح التقريب دومم دي أبي زرعة العراقي دارك شرح وابك بتاي بوي أجي جمع العراقي من حديث بوير ويرلا وينك دفيون وي ابن حجر العسقلاني كي جمم mbokk mi dafa dagg ay waxam Ibn Hajar wéral na xadis ci xadis bi xadis wér a wér la sanad ba sanad wér a wér la al-Haythami ca Majma' az-Zawaid danaa jàngi tafsil ci kanam moom nee na xadis bi wér a wér la wa kadhalika al-Maqdisi Abdul Wahid al-Maqdisi te téere boobu al-Mukhtaara al-Mustakhraj nee na xadis bi wér a wér la wéral na xadis bi waaw nga xam ne Albani sëriñam carrément ci silsilatul ahadith da'ifa mboolem lënt yi nga xam ne Moussa Cissé indi na ko Moussa Cissé ab sëriñam di Albani ka silsilatul ahadith sahiha nee na xadis bu wér a wér la mboolem lënt yëpp indi woon na ko daal koy radd nee na xadis wér a wér kon xadis wér a wér waaye nañ njëkk a xool li Moussa Cissé nee na Ibn Hajar moo wax ne laa yasbut loolu nag dama koy xamal ne ko lii nga wax ne Ibn Hajar moo ko wax Ibn Hajar waxu ko Ibn Hajar laa yasbut gi Ibn Hajar waxu ko loolu waxi maanaam Ibn Hajar li mu wax mooy nañ dem ci Fathul Bari Ibn Hajar daa wax ne وكأنه موي شافعي لما قال وكأنه يعني شافعي أشار بذلك إلى أن الحديث الذي ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم عق عن في بعد النبوة لا يثبت جيد وخي ابن حجر ده مروجتك وهو كذلك ما نام وهو كذلك ابن حجر لم يجل مويون وجاء عبد الله المحرر ولا يثبت جيد خمن ومول واجه خمن مم لا متسد وحنا ابن حجر ما قال لولا ويرو في فتح الباري كتير لك ما عليه من ين دلو طب تبع ما ير 6663 pas 6663 boo ca àggee Ibn Hajar mooy li mu wax mooy Shafi'i boo gisee mu tere kuy ngénte boppam wala kuy medda am mag xëy na day junj ne xadis bi nga xam ne moo rot di wax ne yonent bi alayhi salaam daa ngénte boppam génnoonu boobu xam xëy na day junj ne xadis boobu xëy na Shafi'i daa bëgg wax ne xadis boobu saxul waaye saxul googu loolu du wax Ibn Hajar daa wax ne Shafi'i xëy na lam bëgg a wax mooy xadis boobu saxul waaye Ibn Hajar moom saxul gi di waxi boppam kon kooku bañ na rek ab tadlis la boo xam ne mbokk mi da koo def kon loolu mat naa xam
loolu mat daa xam beneen bi mbokk mi nee na mbokk mi Musafir bi mu waxee ci biir dañi al Bazzar dañi Ibn Hajar daa taxal waxi Bazzar daan ne Bazzar ne tafarrada bihi abduhu wa da'ifun daa di yem foofu nga xam ne li may waaj wax lépp da koo dagg Ibn Hajar dajaa teg ne wa axrajahu abu shaykh min wajhayn axarayn ahaduhuma min riwayat Ismail bin Muslim an Qatada wa Ismail da'ifun aydan وقال عبد الرزاق إنهم تركوا حديث عبد الله المحرر من أجل هذا الحديث فلعل إسماعيل تركه منه ثانيهما من رواية أبي بكر المصني عن الهيثم ابن جميل وداود بن المحمر قال حدثنا عبد الله المصني عن تمامة عن أنس وداود ضعيف لكن الهيثم ثقة وعبد الله من رجال البخاري فالحديث قوي الإسناد للف مسلسل قنب دار ينفله طيب لو ليس نقول لرب خمنا لي نديك leer ci hadith bi moy hadith bi da ñew ci ay yoon yu bari moy tax moy dem ci al-silsilatul ahadith ad-da'ifa al-silsilatul ahadith sahiha al-Bani day wax ne hadith bi ruwiya min tariqayn an Anas nga xamne hadith bi ñu koy netal da bari bo agge Abd al-Razzaq netal ko ci musannafam Ibn Hibban indi ko ci ad-du'afa al-Bazzar indi ko ci musnadam Ibn Adi indi ko ci al-Kamil ابن عدي إنه كتاب الكامل وكذلك ابن حجر بودي بجي التلخيص الحبير في تخريج أحاديث الرافع الكبير إنه بأجي فهو كن حديث بلا أم أيون يبري بري ما عم دا أم ñetti yoon yooyu nag ñaari yoon yi moo nekk daif mooy ñaari yoon yi nga xam ne Abdullah ibn Muharrar moo ci nekk ñaari yooyu mooy daif waaye yoon wi nga xam ne moo jaar ci Ahmad ibn Mas'ud mu jële ci Haytham mu jële ci Abdullah ibn Musni mu jële ci Sumaama mu jële ci Anas yoon woowu wér-wér la léegi lii lépp mbokk mi da koo tadlis dañ koo bàyyi dem sukkandiku yoonu Abdullah ibn Muharrar moo tax boo demee ci at-talxiis al-habir fi taxrij ahadith ar-rafi' al-kabir day wax ne page maanaam volume 4 page 219 day wax ne Ibn Hajar day wax ne qawluhu ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam aqqa an nafsihi ba'da an-nubuwwa dani al-Bayhaqi min hadith Qatada an Anas wa qaala munkar wa fihi nga xam ne hadith bi dani wa qaala munkar wa fihi Abdullah al-Muharrar wa huwa da'ifun jiddan wa qaala Abd al-Razzaq innama takallamu fihi li ajli hadha al-hadith وقال البيهقي روي من وجه آخر عن قتادة ومن وجه آخر عن أنس وليس بشيء لقد بودي بجي السنن الكبرى فوليوم 9 فاس 3 da ngay gis Bayhaqi indi ko daal di wax ne sanad ba mooy axbarana Abul Hasan Muhammad ibn Husayn min Dawud al-Alawi anba'ana Haji ibn Ahmad Sufyan at-Tusi حدثنا محمد بن حماد حدثنا عبد الرزاق أنبأنا عبد الله المحرر عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم عق عن نفسه بعد النبوة قال عبد الرزاق إنما تركوا هذا الحديث إنما تركوا عبد الله ابن محرر لحال هذا الحديث nga xam ni Bayhaqi bari asunu kubra li mooy taral nga xam ne bii moom d'accord na ci ne daif la mooy yoon wi nga xam ne Abdullah al-Muharrar jaar na ci moo tax Ibn Hajar laa di wax ne yoon wi daif la ndax Abdullah al-Muharrar ci jëmmam moo ci nekk sa kooku daif te Abd al-Razzaq ndax ne dañ koo bàyyi ngir xadis bi kon xadis ba wérul kon kooku d'accord Ibn Hajar ci ne qultu amma al-wajhu al-akhar an Qatada falam arahu marfu'an moo daal di wax ne beneen yoon wi nga xam ne moo jaar ci Qatada mu jëlee ci Anas xadis boobu tamit كذلك ضعيف له نحن نووي بودي من شرح المهذب نين هذا حديث باطل كن داكور حديث بوي ضعيف له كون يون وجاء عبد الله المحرر يون وهو ضعيف له لا شك nga xamne Bazzar indi ko ci Musnadam Ibn Hibban indi ko ci ad-Du'afa Ibn Adi indi ko ci al-Kamil nga xamne yoon woowu nga xamne yoon woowu ضعيف la ku ne xam na yoon woowu ضعيف la léegi nag kon yoon wi jaar ci Abdullah ibn Muharrar hadith bi yoon woowu mooy nekk daif waaye du jàgg ne hadith bi moo wérul kon yoon wi jaar ci Abdullah ibn Muharrar yoon woowu moo nekk daif waaye hadith bi amaan na beneen yoon moo tax Albani booy dem ci silsilat ahadith sahih day wax ne wa tariq al ukhra an al Haytham ibn Jamil حدثنا عبد الله بن مسني عن أنس maanaam ibn Anas عن Sumama ibn Anas عن Anas nga xam ne yoon woowu moo at-Tahawi indi ko ci mushkil al-athar Tabarani indi ko ci al-Mu'jam al-Awsat وكذلك النقدي إنه كتير المختارة وكذلك ما نم الحافظ العراقي إنه كتير التقريب إنه أنا كتير صاحب إمام طرف التقريب الهيثمي رسول إنه كتير ولا كتير لكن يون وونك
yoon woowu ci jëmmam xadis bu wér a wér la yoon wu wér a wér la moo tax Albani boo àggi day wax ne qultu wa hada isnaadun xasan xadis isnaad bi sanad bu wér a wér la mu ne rijaaluhu mimman ixtajja bihim al-Buxaari rijaal yi nekk ci xadis bi Buxaari day rayoo ci ñoom fi saxiix yi nga xam ne ñi nekk ci sanad bi yëpp Buxaari rotal leen nga xam ne koo ci tadif rek kon tadif nga ab xadis ci Buxaari waaw mu ne gayrul Haytham ibnu Jumay ba mu def Haytham mu ne wa huwa thiqatun xaafidun min shuyuuxi al-imaam Ahmad wa qad haddasa anhu bi haadha al-xadiis kamaa rawaahu Xallaal mu daal ci teg ne xadis Albani de sëriñ Musaa Sise mooy wax ne xadis bi sanad bi ñëpp li ci sanad bi xasan la ñi ci nekk ñëpp ay siqaat lañ ndax ñi ci nekk ñëpp Buxaari da leen ne layoo ci saxiixam bi ba mu des Haytham moo di bokk ci rijaalu Buxaari waaye teewul moom siqa la ndax Imaam Ahmad nettal na Imaam Ahmad ci boppam nettalee na jële ci Haytham xadis bi comme ni ko Xallaal nettalee nga xam ne Albani nee na Xallaal bi mu koy nettal daa indi ñaari yoon yëpp daa indi yoon wi nga xam ne mooy yoon wu wér wii nga xam ne moo jaar ci Haytham nga xam ne yoon wu wér wii nga xam ne moo jaar ci kooku nga xam ne mooy Haytham mu jële ci Abdullah ibn Musani mu jële ci Sumaama bi mu pare daa indi yoon wi nga xam ne moo jaar ci Abdullah ibn Muharrar al-Xallaal tekki ne qaala Ahmad munkarun wa da'afa Abdullah ibn Muharrar Albani daan ne li nga xam Ahmad wax gi maanaam ñaari xadis yi nga xam ne Ahmad da koo nettali maanaam ñaari xadis yi nga xam ne ñaari yoon yi nga xam ne benn bi Ahmad moo ko nettali jël ko ci Haytham ak benn yoon yi nga xam ne Abdullah Muharram moo ci nekk benn bii la Ahmad tad'if moo tax Albani day wax ne walam yata'arrad li hadhihi at-tariqa al-ukhra bi tad'if wa kadhalika fa'ala at-Tahawi wa Ibn Hazm fa yumkinu i'tibaru sukutihi anhu isharatan minhu li qubayhi iyyah wa huwa hariyyun bi dhalika fa inna rijalahu thiqatun ittifaqan غير عبد الله المثني وهو ابن عبد الله بن انس بن مالك فانه ولي حجه البخاري فقد اختلفوا فيه اختلافا كثيرا كما ترى في التهذيب نانا ديول Albani moo ne boo gisee ñaar yëpp daal ñaari yoon yëpp mooy xadis bi jaar ci Haytham ak xadis bi nga xam ne Abdullah yoon wi nga xam ne Abdullah Muharrar moo ci nekk Albani nee na boo gisee Ahmad daal tad'if yoon wi Abdullah Muharrar nekk te tad'if yoon wi nga xam ne Haytham moo ci ne ci Haytham la jaar loolu mooy moom da koo wéral te Tahawi boo demee ci Sharh Mushkil al-Athar noonu def bi mu indee yoon wi Abdullah Muharrar da koo tad'if waaye yoon wi nga xam ne ci la Haytham yoon wi jaar ci Haytham boobu moom da cee noppi kon loolu day tekki ne kon dañ koo nangoo dañ koo wéral Ibn Hazm ci al-Muhalla bi mu indee yoon wi Abdullah Muharrar da koo tad'if waaye bi mu indee yoon wi nga xam ne moo jaar ci Haytham mu jëlee ci Abdullah al-Musani mu jëlee ci maanaam mu jëlee ci Abdullah al-Musani mu jëlee ci Suma mu jëlee ci Anas da caa noppi Albani ne noppi Tahawi ci yoon wi ñàkk noppeem ci yoonu Abdullah Muharrar ak noppi gi noppi ci yoon wi ak Ahmad noppi gi noppi ci yoon wi ak Ibn Hazm mooy teg kon ñoom dañ koo wéral dañ ko tad'if te it Albani tekki ne loolu mooy li yey loolu mooy li wér xadis bi yeyoo na loolu ndax xadis bi rijaal ci nekk yëpp dëppoo nañ ci ñoom yëpp ay siqaat lañ kenn moo ci nekk koo xam ne aqwalu ulama al-jarh wa ta'dil dañ caa wuute la wér mooy kooku siqa la ndax doy na siqa rek mooy kooku Buxaari da koo layoo maanaam da koo layoo kon xadis bi wér la moo tax Albani day wax ne maanaam wa afaada al-Hafiz fi Ibn Hajar fi muqaddimat al-Fath anna al-Bukhari lam yahtaj bihi illa fi riwayatihi an ammihi an Sumama wa annahu innama rawa lahu an ghayrihi mutaba'atan maanaam mu ne qultu fa la'alla dhalika li silati Abdillah bi ammihi wa ma'rifatihi bi hadithihi fa huwa bihi a'raf min hadithi ghayrihi فكأن البخاري بصنيع هذا الذي أشار إليه الحافظ يوفق بين قول من وثقه وقول من ضعفه فهو في روايته عن عمه فج وفي روايته عن غيره ضعيف لا نني من الباني فكني ابن حجر في مقدمة فتح البار day wax ne ci hadith shar day wax ne Bukhari bi mi layoo ci ki nga xam ne mooy Abdullah al-Musayri bi nekk sanad bi saa buy layoo ci moom rek day fekk ne Abdullah al-Musayri loolu muy netal da koy jële ci bàyyi taxam boobu di Sumaama saa bu nettalee ci Abdullah al-Musayri jële ci nga xam ne Abdullah al-Musayri day nettalee keneen ku bàyyi taxam boobu kenn maanaam bàyyam jooju da koy nettalee min baabil mutaaba'aat Albani teg ci ne loolu li koy waral mooy daa xam ne Abdullahi mii daa am maanaam daa xam xadiisu bàyyi taxam jooji kon xadis bi xadis wér-wér la Albani ne xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér la
am xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér a wér la maanaam xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér la bokk léegi nag ñu xool ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wéral xadis bi xadis bi boo demee ci al-Mu'jam al-Awsat page 426 mooy xadisu numéro 994 day wax ne xaddatana Ahmad qaala xaddatana al-Haytham xaddatana Abdullah mooy ibnu Musanni an Sumaama an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aqqa an nafsihi ba'da ma bu'itha nabiyyan léegi xadis bi boo demee ci Fathul Baari Ibn Hajar jëmmam moo njëkk a wéral xadis bi boo àggee Ibn Hajar al-Asqalaani rahimahullahu tabaraka wa taala day wax ne maanaam ثانيهما من رواية أبي بكر المصلي عن الهيثم ابن جميل وداود المحبر قال حدثنا عبد الله عن ثمامة وداود ضعيف لكن الهيثم ثقة وعبد الله من رجال البخاري فالحديث قوي الإسناد نانا سند بيغا خامني موي سند بيغا خامني موم لا الطبراني indi ci al-Mu'jam al-Awsat al-Bazzar indi ko nga xam ne ñi ci nekk ñi ñëpp Abdullah Musani ñi ñëpp Abdullah Musani ci daa bokk ci ñi Bukhari di layoo Haytham ci qala xadis bi sanad bu dëgër la sanad bu wér a wér la kon Ibn Hajar jëmmam mbokk yi dañoo tëj Ibn Hajar jëmmam daa wéral sanad bi dañ sanad bu wér a wér la ginnaaw bi nag ci la doxal wax yi nga xam ne moom lañ wax ci Abdullah Musani loolu des na ko leeral ci kanam insha allah ne wax yooyu jeexitaloo ci moom bu jeexe mu fassar kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral xadis bi mooy Ibn Hajar al-Asqalani ba dem ci Fathul Baari nee na fa sanadu qawiyul isnad kooku benn la ñaar ci borom xam-xam fii mooy Nuruddin al-Haythami boo demee ci Majmu' az-Zawaid wa Manbu' al-Fawaid ci volume 4 page 59 day wax ne xadis bii nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaam aqqa an nafsihi ba'da ma bu'itha nabiyyan day wax ne rawahu al-Bazzar wa at-Tabarani fi al-Awsat wa rijalu at-Tabarani rijalu as-Sahih khala al-Haytham ibn al-Jamil wa huwa thiqa wa shaykh at-Tabarani Ahmad al-Khayyat laysa huwa fi al-Mizan maanaam Tabarani jëmmam nee na xadis bi Bazzar nettali ko Tabarani nekk ci al-Awsat rijaal yi nga xam ne moom la Tabarani nettali rijaal yooyu rijaalu saxiix moom rijaalu saxiix Buxaari la maanaam rijaal yi nekk ci yooyu mooy rijaal dañoo bokk ci rijaal yi nga xam ne dañoo nekk maanaam rijaalu saxiix ñun ñëpp ay siqaat la bu ne rijaalu saxiix mooy ñun ñëpp ay siqaat lañ mooy rijaal yi ñëw ci saxiix Buxaari bam tuddul Haytham daal moo bokk ci rijaal yi te bokk ci rijaalu saxiix Buxaari maanaam rijaalu Buxaari rijaalu saxiix te kooku siqa la kon kooku wéral na sanad bi al-Haythami moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral sanad bi kon al-Haythami bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral sanad bi kon Albani nee na sanad bi wér na Ibn Hajar nee na qawiyul isnad al-Haythami nee na rijaalu saxiix Haytham tamit siqa la kadalik comme xadis bi sanad bu wér a wér la kon Ibn Hajar nee na qawiyul isnad ndax rijaal yi ci nekk yëpp Buxaari day lay ci ñoom maanaam Buxaari day lay ci ñoom ba mu des ki ñuy wax al-Haytham te kooku it siqa la dëppoo na ci ne kooku siqa la wa kadalika Albani nee na sanad bu wér a wér la boo demee ci silsilatu ahadith da'ifa as-sahiha al-Haythami nee na sanad bi sanad bu wér a wér la bokk rek ñu ko wér ba al-Hafiz al-Iraqi boo demee ci Tarh at-Taqrib fii Sharh at-Taqrib bi nga xam ne moom moo ko sharh moo ko bind sharh ko ak doomam ji Abi Zur'at ar-Razi boo demee ci Sharh at-Taqrib maanaam Tarh at-Taqrib al-Iraqi day wax ne maanaam al-Hafiz al-Iraqi day wax ne وروي من ثم قال البيهقي قد روي من وجه آخر عن قتادة ومن وجه آخر عن أنس وليس بشيء قلت له طريق لا بأس بها ورواها أبو الشيخ وابن حزم من رواية الحافظ هيثم بن جميل عن عبد الله بن مسني عن ثمامة عن أنس لأن الحافظ العراقي داني بيهقي wax ji mu wax ne yoon yim jaar te yoon yooyu du dara العراقي nee na déedéet yoon woowu laa ba'sa biha problème ñëw ci yoon la boo xam ne yoon wér wér te al-Hafiz al-Iraqi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko wéral Abdul Wahid al-Maqdisi mooy def ci terme al-Mustaxraj bu neex nga tuddee al-Muxtaar wala ngeen al-Mustaxraj moom it wéral na xadis bi moo tax Ibn Hibbaan day wax ne li tax Ibn Hazm kon ñi ko wéral du benn du ñaar ñii dañ ko wéral bi nafs ñii wéral ko bi sukuut te Albani nee na ñi nga xam ne dañ koo romb bi sukuut mooy dañ koo wéral kon al-Imam Ahmad bokk na ci kon ñi ko wéral wa kadalika Ibn Hazm bokk na ci ñi wéral mooy ñi wéral yoon wi jaar ci Haytham mu jëlee ci Abdullah ibn Fani wa kadalika moom mu jëlee ci Sumaa mu jëlee ci Anas yoon woowu Ahmad wéral na ko kon Ibn Hazm wéral na ko wa kadalika يعني الطحاوي wéral na ko
المقري عبد الواحد المقري ci addiya ci al-Mukhtar ci al-Mustakhar wéral na ko te ñoom dañ ko wéral bi sukut Albani nee na li tax buñ tuddee yoonu Abdullah ibn Muharrar daa koy tad'if buñ tuddee yoon dañ ciy noppi mooy ñoom dañ ko wéral waaye ñi ko wéral bin nafs moom mooy Ibn Hajar qawiyul isnad la wax wa kadhalika al-Iraqi nee na la ba'sa bihi yoon wi sanad wér na al-Haythami tamit nee na wér na sanad wér Albani nee na isnaduhu hasan kon xadis bi xadis wér na léegi nag mu def lënt yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy maanaam mbokk mi maanaam mu def lënt yi nga xam ne xëy na mbokk mi waxu ko waaye moom la ñu wax mooy xadis bi ñi ne xadis bi mënut a yoon wi tey mënut a wér ndax Abdullah ibn Musayni daa am wax yu ñu wax ci moom li ñu leen wax mooy Abdullah ibn Musayni daa am ay wax yu ñu wax ci moom Abdullah ibn Musayni siqa la kooku siqa la al-Ijli ci ad-du'afa nee na siqa la tawfiq na ko Tirmidhi tawfiq na ko ak keneen ku dul moom Bukhari jéemam tawfiq na ko dañuy wax ne man axraja lahu Bukhari faqad jaawaza al-qantara Bukhari génne gim ko riwaayaat rek gim ko génne ci Sahih Bukhari moo xam riwaaya boo xam ne Abdullah ibn Musayni da koy nettali jël ko ci bàyyi ta xam di Sumaama wala moo kenn jël ko ci keneen moo xam ba Ibn Hajar nee na bu koy nettali jël ko ci keneen boobu Bukhari da koy nettali rek ala tariq al-mutaaba'at riwaaya boo xam ne Abdullah ibn Musayni da koy nettali jël ko ci bàyyi xam boobu da koy nettali ngir layoo ci moom carrément mais daa wér kon Bukhari tawfiq na ko ndax Bukhari da koo génneel Tirmidhi nee na siqa la Ijli nee na siqa la ak ñeneen ñu du ñoom comme ni ko Ibn Hajar wax Ibn Hajar nee na wasaqahu Ijli wa Tirmidhi wa ghayrihima Ibn Hibban rafetlu na ko ci as-siqaat kon kooku siqa la ñi nga xam ne ñoo ko jam mooy wa kadhalika ñi nga xam ne ñoo ko jam googu du jam maanaam jarx ñi nga xam ne ñoo ko jarx dañuy wax ne ab raawi bu fekkee al jarh ak maanaam al jarh ak ta'dil daa daje ci moom faw bala ñoo jiital al jarh boobu faw day nekk jarh mufassar ñi nga xam ne ñoo ko jarh seen jarh yëpp benn nekku ci mufassar kooku benn la mooy Yahya ibn Ma'in Nasa'i ak Asfaaji ak al-Uqayli ñii la Ibn Hajar wax ne ñoom ñoo ko jarh waaye ànd ak loolu Tirmidhi nee na siqa la al-Ijli nee na siqa la Ibn Hibban rafetlu na ko indi ko ci as-siqaat Bukhari tamit tawfiq na ko kon kooku siqa la ñi ko jarh nag seen jarh du jarh mufassal moo tax boo ku demee Zahabi taalif na téere bu ñuy wax al-mutakallim fihim bima la yujibu radd mooy ruwaatul xadis yi nga xam ne dañoo wax ci ñoom dañ leen a jam sa jam gañ leen jam teg nekku jarh mufassar maanaam waralut ñu delloo seen xadis jam giñ leen jam lamit maanaam tekkiwut ne seen xadis du wér déedéet jam giñ leen jam ta'siru ci seen adala jam giñ leen jam ta'siru ci seen xew jam giñ leen jam ta'siru ci seen adala maanaam jam giñ leen jam jëlewu leen ci mahall siqa maanaam jëme leen ci mahall du'f déedéet moo tax téere boobu Zahabi di ko taalif mboolem ruwaat yi nga xam ne dañ leen a jam te jam giñ leen jam taxul ñu dellu maanaam du jarh mufassar maanaam du jarh boo xam ne du jarh buy tax nit ki ñàkk nekk siqa la boo àggee jëmmi Zahabi ci jëmmam inna fa Abdullah ibn Musayni mii moo tax Albani nee na Zahabi indi ko ci téere mu boole mi sharh ahad ay bu ko defee nag ñu xool ñi ko jam seen alfaaz yi ñu wax ci moom dañuy tàmbale ci Yahya ibn Ma'in Ibn Hajar dafa wax ni fa lawla ma fi Abdullah ibn Musayni mimma qaala kaana haadha al-hadiis sahiihan lakin qaala ibn Ma'in laysa bi shay Yahya ibn Ma'in daa wax ne laysa bi shay léegi nag nañ xool ba xam Yahya ibn Ma'in dafa am lu ñuy wax ibarat al-jarh wa at-ta'dil maanaam ulama al-hadith ñi nga xam ne ñoo féetoo mbirum jarh wa ta'dil ñoom ibarat yi utilisé bu ñu jarh ab ci kenn ku ci nekk dafa am istilah xaas bihi ku demee al-Uqayli ci maanaam Ibn Adi ci al-Kamil wala Bukhari ci at-Tarikh al-Kabir wala Nasa'i ci ad-Du'afa wala Ibn Hibban ci ad-Du'afa wala Yahya ibn Sa'id al-Qattan wala ku demee ad-Daraqutni ci ad-Du'afa borom xam yi nga xam ne wala al-Uqayli ci ad-Du'afa kenn ku ci nekk booy jëm ab raawi xeetu jëm ibaara bi nga koy jëmee loolu daa am istilah boo xam ne daa mat a xam moo tax benn borom taas téere bi ñu wax as-Salsabil fi sharh ibarat al-jarh wa at-ta'dil moo tax Zahabi taas téere bi ñu wax al-Mawqidha Yahya ibn Ma'in léegi nañ xool Yahya ibn Ma'in bu nee diw laysa bi shay'in loolu lu muy tegtale Yahya ibn Ma'in ci istilah Yahya ibn Ma'in loolu lu muy tegtale loolu def na ko leer maanaam Yahya ibn Ma'in bu nee diw laysa bi shay'in boo demee benn borom xam taas na téere bi ñu wax as-Salsabil fi sharh ibarat al-jarh wa at-ta'dil boo àggee day wax ne as-sadis wal xamsuun mooy bokk na ci ibarat yi nga xam ne ulama al-jarh wa at-ta'dil lañ koy wax mooy bayaanu qawlihim fi raawi as-siqa
laysa bi shay'in min al jarh al mardud maanaam ulama al jarh wa ta'dil buñ fekkee raawi boo xam ne fiqa la ñu ne ko laysa bi shay'in loolu jarh boo xam ne jarh mufassar loolu jarh mardud lay doon mu daal di joxe exemple boo demee ci Tazkiratul Huffaz bu Zahabi day wax ne Muhammad ibn Hatim ibn Maymun as-Samin wasfaqahu ibn Adi wa Daraqutni ibn Adi dani thiqa Daraqutni thiqa wa qala Abu Hafs al-Fallas laysa bi shay bi ko ibn Adi dani kooku thiqa Daraqutni ni thiqa Abu Hafs ñëw ne laysa bi shay Zahabi ca Tazkiratul Huffaz ja teg ne qultu hadha jarhun mardud maanaam jarh bi du jarh boo xam ne jarh mufassar la du jarh bu ñu considéré déedéet kii gannaaw siqa la rek kon ku ñëwaat ne kooku laysa bi shay'in kooku des ko nangu jarh la maanaam du jarh mufassar jarhun mardud kon ak siqa koo xam ne siqa la koo xam ne borom xam ne nañ siqa la ku demee ne comme ni ko Haythami di waxee comme ni ko kadalika borom xam ne waxee ne kooku siqa la comme ni ko Bukhari génnele ay yoon ay riwayat comme ni Bukhari layoo ci moom nettale ci moom ci Sahih Bukhari koo xam ne ak siqa la buñ ñëwee kooku laysa bi shay'in loolu du jarh mufassar loolu jarh mardud la loolu maanaam jarh boobu dañ koy delloo wala Yahya ibn Ma'in wax ji mu wax ci Abdullah al-Musayni laysa bi shay'in loolu du jarh mufassar kon loolu du jarh boo xam ne day tasir ci adada keneen ci ko jarh waat mooy Nasaa'i laysa bi qawi loolu daa mat a xam laysa bil qawi ci Nasaa'i rahimahullahu tabaraka ta'ala du jarh mufassar Nasaa'i bu nee diw laysa bi qawi loolu fekk ne da ko jarh déedéet bal Nasaa'i ci jëmmam bëri na ñuy wax ne Nasaa'i ci jëmmam dañu kooku laysa bi qawi ba génneel ko te loolu al-Imam az-Zahabi boo demee ci al-Mawqidh mi ngi koy leeral maanaam buñ nee Nasaa'i ci istilaahu Nasaa'i bu nee diw laysa bil qawi loolu du jarh te loolu borom ulama al-jarh wa ta'dil leeral nañ waaw boo demee ko demee Hukaym ibn Jubayr al-Asadi al-Kufi Nasaa'i bi mu ko tarjuma dañ ko laysa bil qawi boo demee ci al-Mawqidh bu Zahabi rahimahullah Zahabi day wax ne وقد قيل في جماعات ليس بالقوي واحتج به وهذا النصائي قد قال في عدة ليس بالقوي ويخرج لهم في كتابه فإن قولنا ليس بالقوي ليس بجرح مفسد ذهبي نانا روات برنج ñoo xam ne dañ naan laysa bil qawi ba bari lay ak ñoom daan ne ku demee ne Nasaa'i mi ngi nii ñu bare bu leen tarjumaal danaan diw laysa bil qawi bu paree nag day génne seen ahadith ci téere Zahabi teg ci ne kon buñ ulama al jarh wa ta'dil buñ ne laysa bil qawi loolu laysa bi jarh mufsid du ab jarh boo xam ne jarh mufsid moo tax Abdullah al-Musayni mi nekk ci affaire boobu ànd ak li ñuy wax ci moom laysa bil li Nasaa'i la soxla teewul Zahabi génn na ko ci téere boobu de al-Mutakallim fiihim bima la yajibu radd boo demee ci al-Mawqidh ba tey Zahabi nee na wa bil istiqra idha qala Abu Hatim ar-Razi laysa bil qawi yuridu biha anna hadha al-hadith anna hadha ash-shaykh lam yablugh darajat al-qawi as-sabt والبخاري قد يطلق على الشيخ ليس بالقوي ويريد انه ضعيف maanaam abi bu ñu saayiro abi ibn Abi Hatim Razi bu ne diw laysa bil qawi loolu tekkiwul ne ko loolu jarh mufassar loolu du jarh mufassar moo tax boo demee ci Hadi Sari Ibn Hajar day wax ne Ahmad ibn Bashir al-Kufi قال النسائي ليس بذلك القوي ليس بذلك بالقوي mu ne fa amma tad'ifu an-Nasha'i lahu fa mush'ir bi annahu ghayru hafiz wa qala maanaam ci boo demee ci Hadi Sari Ibn Hajar day wax ne Nasaa'i ci jëmmam wax na ci ku demee ni al-Hasan ibn Sabbah al-Bazzar boo demee ci al-Kuna mu ne diw laysa bil qawi ba pare nag Ibn Hajar te ci ne qultu hada talyinun hayyin kon Nasaa'i maanaam istilaahu Nasaa'i bu waxee ci benn raawi daan ne kooku laysa bil qawi loolu du jarh mufassar loolu du jarh mufassar loolu jarh la boo xam ne du jarh mufassar du jarh boo xam ne day génne nit ki an mahalli thiqa bu jarh boo xam ne day tasir ci adalaam kon loolu mat naa xam bu dee wax gi bu dee li Assaaji wax ne li fiihi du'f lam yakun min ahli al-hadith rawa Manakir fiihi du'f foofu daa am ihtimal gën xeetu du'f la ndax du'f goo xam ne ci mokkal gi la kon xam ne ab raawi ak du'f mën naa nekk ci mokkal gi te wal hadith bu waa day nekk xasan comme ni ko Bayquni di waxe ci téereem boobu kon loolu mat naa xam bu dee li nga xam ne Uqayli wax na ko ci moom daan ne laa yutaaba'u ala hadithihi jëmmi al-Uqayli ci ad-du'afa daa am benn mustalax Zahabi firi na ko Uqayli bu waxee ci raawi ne laa yutaaba'u ala hadithihi wala laa yutaaba'u ala ba'di hadithihi Zahabi ci jëmmam nee na lam ci jur mooy fii sanadihi laa fi matnihi maanaam deesu ko leen am na ci xadisam yoo xam ne deesu ci mutaabaa ci moom ci sanad ya waaye matn ba taxul muy wax moo tax boo àggee Zahabi ca taarix islam daa indi benn sanad
daan ne Muhammad ibn Fulayh Fayli nee na laa yutaabu ala ahadihi Zahabi rek ne qultu kathirun min athiqaati qad tafarradu fa yasihu an yuqaala fihim laa yutaabacuuna ala ba'di hadithihim Uqayli tamit tegaat ci ne maanaam Uqayli am na ci benn raawi wax ku ñu wax Hashim ibn Muhammad ar-Rabi'i daan ne laa yutaabu ala hadithihi Zahabi rek ne yaani fi sanadihi laa fi matnihi kon ci gàttal daal mooy Yonent bi alayhi salaam mujj na ngénte boppam loolu ak xadis boobu xadis la bu wér a wér ci yoon wi nga xam ne moo jaar ci Haysam mu jële ci Abdullah al-Musani maanaam Musani mu jële ci Sumaama mu jële ci Anas xadis boobu wér a wér la rijaal yi ci nekk yëpp rijaalu Sahih Bukhari maanaam rijaal yi ci nekk yëpp rijaalu Sahih al-Musani mi ci nekk yi kaw maanaam Tirmidhi tawsiix na ko Bukhari tawsiix na ko wa kadhalika al-Ijli tawsiix na ko wa kadhalika al-Haythami tamit tawsiix na ko kon ñi ko tawsiix bari nañ ñi ko jarx di seen dexe bu di jarx mufassar kon loolu daa mat a xam moo tax kon xadis bi xadis bu wér a wér la ñi ko wéral mooy ñi ko wéral bi nafs mooy Ibn Hajar al-Asqalani wa kadhalika Ibn al-Haythami ci Majmu' az-Zawaid ak Albani ci as-Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha ak al-Maqdisi ci al-Mustakhraj waaye kadhalika al-Iraqi ca Tarh at-Taqrib fi Sharh at-Taqrib kon ñoom wéral nañ ko ñi ko wéral bi ñi nga xam ne dañ wéral nañ ko bi nas waaye dañ ko wéral bi sukut comme ne Albani wax nee ne wax ne ñoom seen noppe googu dañ koo wéral ndax indi nañ ko mu jaar ci yoon Abdul Muharrar ñu wax ca ñu indi ko mu jaar ci yoon ñu waxuñ ca kon mooy bee moom bee moo nekk da'if bii mooy bu wér bi te ñoom bokk na ci al-Imam Ahmad bokk na ci ñoom kadhalika Ibn Hazm bokk na ci ñoom kadhalika at-Tahawi ci Mushkil al-Athar kon loolu def naa ne leer na loolu mooy lënt bu njëkk bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko ngir leeral na xadis bi Suyuti sukkandiku xadis la bu wér kon Yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi nga xamee ni ginnaaw bi ko yàlla yónni dafa ngénte war boppam maanaam dafa rendi gàtt boo xam ne da doon sant borom bi tabaraka wa taala ngir sant yàlla xéewal gi nga xam ne moom la ko yàlla xéewal kon loolu mooy Yonent bi alayhi salaam dafa gàmmu léegi ñu ñëw ci beneen lënt bi nga xam ne mbokk mi tad'if na ko mooy qissat Abi Lahab bu ko defee beneen ñaari lënt bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko mooy wax ji mu wax ne xadis bii nga xam ne moom da ci jublu bëgg wax ne kon ñi saxal gàmm ji ñi tegtaloo ay lënt la mooy loolu nga xam ne qissat Abu Lahab boobu nga xam ne bi mu faatoo kenn ci waa këram da ko gis ko ci melokaan bu day war daan na ko yow day waaw ana lan nga dajeeg sa borom Abu Lahab ne ko man de ba ma faatoo ba tey musuma nekk mbuba ci lu ma neex maanaam lu métti rek ci laa nekk ci mbugal laa nekk waaye léegi-léegi daal ñu mandal mam ndox ngir lan jëf ji ma defoon mooy ba nga xamee ne Suwayba sama jaam bii di Suwayba bis bu Yonent bi alayhi salaam gën a àddina Suwayba ba mu ñëwee wax ma ko ma kontaan ba goreel ko loolu daal day ma ci mandal léegi léegi-léegi dafa am ci ñenn ci borom xam-xam ko demee ni Ibn al-Jazari wala Suyuti di ci tegtaloo ci ne bu fekkee Abi Lahab moom la ñuy mandal maanaam moom la ñuy mandal wala Suwayba ngir bëgg ci loolu kon loolu it bokk na ci tegtal yi bëgg Yonent bi alayhi salaam am ñu ci tegtaloo ci gàmmu léegi Moussa Cissé ñëw ne xam na ne affaire bi mënu ko tad'if te nag ngeen bàyyi xel lenn du Moussa Cissé ki nga xam ne moo taalif téere bii nga xam ne Moussa Cissé lay dellu muy Ismaïl al-Ansari ci téere boobu di al-Qawl al-Fasl moom moo ko indi moo tax boo xoolee passe bi maa ngi ko jël ci téere boobu noonu muy wax mu ne xadis bi nangam léegi bi nga xamee ni mënu koo radd ni muy njëkk a def mooy lan mooy danaan awalan affaire bi mursal la ndax daa bokk ci mursalat Urwa ibn Zubayr wax gi mu wax ne lu mursal la ndax daa bokk ci maratilu Urwa ibn Zubayr loola nag wirul affaire bi du mursal Ibn Hajar al-Asqalani ci jëmmam gaa yi dañoo déggul ay waxam am na borom xam-xam yu ne mursal la benn li wér mooy affaire bi du mursal benn ñaareel bi mooy xadis bii nga xam ne moom la Urwa wax beneen mooy mursalu Urwa ci jëmmam al-Imam Shafi'i ci jëmmam da ko boole ci marat wax gi mu wax ne mursal daa bokk ci anwaa ad-du'f loolu wérul mursal nekkul ne ab xadis fu nekkee mursal di nekk da'if loolu def na ko leeral waaye li ci gën a yéeme mooy lëntal gi nga xam ne moom la lëntal mooy lan xadis bi li tax mënta wér mooy daa wuuteeg li sax ci kutub taarix maanaam lu ñëw ci Sahih Bukhari moom la ñuy wax ne daa wuuteeg lu ñëw ci Sahih taarix te nag nañ dellu ci téere yi nga xam ne moom lay wax muy al-Isti'ab bi Ibn Abd al-Barr ak al-Wafa fi Huquq al-Mustafa bu al-Imam Ibn Jawzi ak kadhalika at-Tabaqat bu Ibn Sa'd boo ci àggee moom da ay ree da lay jàpp ndax boo ci àggee da nga cay fekk ni kii lam doon dàq daanu na ci kamb bu gën a yéeme xadis boobu mooy Bukhari day wax ne haddathana al-Hakam ibn Nafi' akhbarana Shu'ayb an az-Zuhri qala akhbarani Urwa ibn Zubayr kenn la ci al-fuqaha as-sab'a taabi'iin mag ci taabi'iin yi daa bokk ci kibaaru taabi'iin ci taabi'iin yi mag yi
أن زينب بن أبي سلمة أخبرته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان أخبرتها أنها قالت يا رسول الله أنكح أختي ببنت أبي سفيان قال أو تحب الحديث بقدلة وأجي بتمجد قال عروة وصويب مولاة لأبي لهب وكان أبو لهب أعتقها فأرضعت النبي صلى الله عليه وسلم فلما مات أبو لهب أريه بعد أهله بشر حيبة قال ماذا لقيت قال أبو لهب لم ألق بعدكم لما يحدث لين يتدلي léegi Moussa Cissé nee na mu xadis bi mursal la te mursal daa bokk ci anwaa daif xam naa li ñu njëkk rab foofu mooy ndax mursal daa bokk ci anwaa daif wala déet xadis mursal nag boo ko déggee mooy xadis boo xam ne maanaam boo déggee ñu naan xadis mursal mooy xadis boo xam ne comme ni ko Ibnu Salah waxee ci muqaddimatu ulumul xadis day wax ne wa suratuhu allati la xilaaf fiha xadisu taabici alkabir alladi qad adraka jamaatan min alsaxaaba wa jaalasahum ka Ubaydillah ibn Adi Xiyaar summa Saciid ibn Musayyib wa amsalihima ida qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maam mursal mooy xadis boo xam ne kenn ci taabiin yi mag yi comme ni ko Ibnu Salah xamle mooy kenn ci taabiin yi mag yi daa wax daan ne kenn ci taabiin yi mag yi maam kenn ci taabiin yi mag ne toog nañu am mbooloo ci saxaaba yi maam kenn ci taabiin yi mag nga xam ne toog nañu am mbooloo ci saxaaba yi bu jékki-jékki daan ne Yonent bi alayhi salaam nee na te waxut saxaaba bi mu ko jëlee kooku loolu xadis bu mursal la doon comme ni ko Ibnu Salah xamle nga xam ne Ibnu Salah fii dal ne mu xadis mursal mooy xadis boo xam ne ak taabii bu mag boo xam ne dat na maanaam jamononte naag ab mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak ñoom taabii bu mel noonu ku demee ne Saïd ibn al-Musayyib ak Ubaydillah ibn Adi ibn Xiyaar taabii yu mel noonu buñ waxee buñ jékki-jékki daan Yonent bi alayhi salaam nee na wala daan nettali mursal boobu loolu la jox xadis mursal comme ni ko Ibn al-Mulaqin di waxee ci téere boobu di al-Muqni moom boo àggee moom day wax ne wal mashhur at-tasl bayna taabiin ajmain comme ni ko saxaaba yi di waxee ci Fath al-Mughith kazalik loolu mooy xadis mursal maanaam loolu mooy xadis mursal léegi mbokk mi daan ne mursal daa bokk ci anwaa ad-du'f léegi li ñu njëkk a xool mooy ci taarif bi nga xam ne moom la Ibnu Salah xam ne la mooy mursal mooy Ibnu Salah daa wax ne mursal mooy xadis boo xam ne ak taabii boo xam ne taabii bu mag la boo xam ne jamononte naag am mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak saxaaba yooyu maanaam koo xam ne jamononte naag am mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak ñoom bu ne Yonent bi nangam rek kooku xadis boobu mursal la waaw maanaam xadis boobu mursal la taabii bu mag léegi ñu xool Urwa ibn Zubayr nga gis ne Urwa ibn Zubayr taabii bu mag a mag la ci taabii yi mag la bokkoon boo demee ci al-Bidaaya wa an-Nihaaya Ibn Kasiir day wax ne taabi'iyyun jaliil moom jamononte naag saxaaba yi yëpp jamononte naag Muawiya jamononte naag Zubayr baayam Urwa ibn Zubayr ibn Awwaam mi nga xam ne bokk na ci al-'asharatu al-mubashshara bil janna mooy baayam jamononte naag yi Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Umar jamononte naag al-Mughira jamononte naag Abi Hurayra jamononte naag yaayam nga xam ci saxaaba yi la bokkoon jamononte naag Aïcha sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo tax boo demee ci Sahih Bukhari yi ci bëri bëri Bukhari day nettali ci yaani Urwa ibn Zubayr an abiihi an Aïcha jamononte naag Ummu Salama waaye taabi'iin yu bëree bëri ci moom lañ jëlee léegi kon foofu ab leeral la taxawal foofu ab leeral bu ma taxam la léegi mu ne mursal daa bokk ci anwaa ad-du'f wax gi nga xam ne Moussa Cissé wax na ne mursal maam daa bëgg wax ne loolu nag lañ koy tontu mooy Moussa Cissé wax jooju wérul maanaam te itlaq boobu dara da ciy wérul mursal daa bokk ci anwaa ad-du'f itlaq boobu daa wérul waaw mursal dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi daa am ci ulama al-hadith ñu ne mursal di su ko nangu ku demee ne Muslim ci muqaddimam ba boo demee ci Sahih Muslim ci muqaddima Muslim day wax ne anna mursal fi qawlina wa qawli ahli al-ilm li akhbar laysa bi hujja ku demee ne Ibn Abd al-Barr waaye boo demee ci ay ixtisaar ulum al-hadith bu Ibn Kathir day wax ne wal ihtijaaju bihi madhabu Malik wa Abi Hanifa wa ashabihima fi ta'ifatin wallahu a'lam boo demee ci Jaami' at-Tahsil bu al-Ala'i day wax ne ñëpp dëppoo wuñ ci madhab Malik ak madhabam ñoom dañoo dëppoo ci layoo ci mursal moo tax Malik ci Muwatta dafa gis ne ahadith yu bëri bëri mursal la Abi Hanifa ci madhabam ñoom dañoo gis maanaam dañoo d'accord ci ne mursal aw lay la xadis boo xam ne mursal la surtout nag xadis mursal boo xam ne taabi'i kabir moo ko def Ibn Kathir nee na boo dee ci Ihsaa nee na wa huwa mahkiyyun an al-imam Ahmad ibn Hanbal fii riwaayatin Ibn Kathir nee boo am na ci riwaaya boo xam ne nettal na ci Ahmad ibn Hanbal ne moom Ahmad ibn Hanbal wax ne mursal ci jëm moom aw lay la ci sharia surtout mu nekk te loolu Ibn Qudaama boo demee ci Rawdatu an-Naadir moo ngi koy wax ci téere boobu bu dee ko demee al-imam Shaafi'i rahimahullahu tabaaraka wa ta'aala moom day wax ne moom boo demee ci téere boobu di ar-Risaala day wax ne inna maraasila kibaar at-taabi'iin hujjatun in jaa'at min wajhin aaxar walaw mursalatan aw i'tadat
أو اعتبط بقول صحابي أو أكثر العلماء أو كان المرسل لو سمى لا يسمي إذا سمى إلا ثقة فحينئذ يكون مرسله حجة ولا ينتهد إلى رتبة المتصل. الإمام الشافعي رحمه الله تبارك وتعالى الإمام الشافعي day wax ne taabi'iin yi nga xam ne taabi'iin yu mag lañ am ñoom Saïd ibn al-Musayyib ñoom Urwa ibn Zubayr nga xam ne ay dañoo bokk taabi'iin yu mag a mag yi taabi'iin yu mag yi ñoom seen mursal aw lay la ci diine waaye nag surtout bu fekkee bu xadis boobu ñu mursal daa ñëw ci beneen anam daal di nekk mursalat maanaam irsaal boobu ñuy def daal ne yaa ñëw ci gën a am nekk mursal wala mu ñëw di wala mu ñëw maanaam daal di ñëw di dëgërloo ci waxe benn saxaaba wala waxe ñu ëpp ci borom xam-xam te mursalu te asaru Urwa ibn Zubayr bi daa ñëw di dëgërloo ci wax yu bëri ci borom ñu bëri ci borom xam-xam comme ni ko Albani waxee ci téeréem boobu di ak silsilatul ahadith sahiha ko du benn al-Hasan al-Basri ak ñu mel noonu mu ne wala ki nga xam ne mooy irsaal nekk koo xam ne bu tuddoon rek ab siqale tudd boobaa ñi ñépp ku ci sa mursal bu nekk mursal bu xujja la koo xam ne moom laa yursilu illa an siqa kooku mursalam xujja lay doon te Urwa ibn Zubayr ñi mu nettalee ñëpp ñi mu jëlee ci ñoom Urwa ibn Zubayr laa yursilu illa an siqa nettalee bi mu nettalee ci baayam moom la ad-Daaraqutni rahimahullah tabaraka wa taala jam ak ku demee ni Ibn al-Qayyim di wax ne Daaraqutni da koo jam waaye loola wérul Buxaari da koo radd nettali gi bi nekk ci baab lu wér la ndax daa bëri Sahih Buxaari kon mursal aw lay la ci sharia aw lay sharia nag mooy ci madhab Malik yoon dëpp mo ñoom liñ gis mooy mursal aw lay sharia surtout mu nekk mursal taabi'i bu mag ak Xanafiya yi Ibn Qudama nee na riwaaya bi jóge ci Ahmad neen nangu na ne mursal aw lay sharia kon wax ji mu wax ne mursal lu lay sax bëgg ko tad'if loolu ay caaxaan la loolu ñàkk a dellu ci ilmul hadith ak yem ci téere bi borom téere bi di wax rek yow ngay sarde di sànni loolu moom ko yóbbee kon loolu lañ njëkk a leeral ci ne buñ d'accordoon ci ne hadith bi mursal la Urwa ibn Zubayr da koo irsal lan lay wax mooy Urwa ibn Zubayr laa yursalu illa an thiqa te Shafi'i moom li mu wax nee na képp koo xam ne moom daa irsal te bu tuddee du tudd ku dul ab thiqa bu boobaa kooku mursal ba day def xujja wala mu nekk irsal boo xam ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ju mel noonu te boo demee ci al-Hasan al-Basri ay asaar rot na yu bëree bëri yoo xam ne dañuy wax ji nga xam ne maanaam wax yu bëree bëri waaw doon sax sànq loolu ngi aju ci mbirum gént bi alayhi salaam bi kon loolu lu ci mën di am daal mooy mursal daa ba ci anwaa ad-du'f loolu itlaq bu ko Musa Cissé jàppee du noonu da koo jaxase kon loolu mooy premier li ñu njëkk a leeral ci loolu beneen mooy d'accorduñ ak yow ci ne xadis bi mursal la bu nekkoon mursal sax aw lay doon sax ndax mursal Urwa ibn Zubayr daa bokk ci taabi'iin yu mag yi nga xam ne sax comme ni ko Shaafi'i waxee bu ñu irsaalee aw lay la ci Maliki yi aw lay la ci Hanafiya yi aw lay la ci Shaafi'i ci jëmmam wa kadhalika riwaaya bi ñëw ci Ahmad ibn Qudama rasul ko ci Rawdatu an-Naazir aw lay la ci ñoom kooku benn la ñaareel bi d'accord ak yow ci ne xadis bi mursal la li Ibn Hajar wax ci Fathul Baari mooy da doon tontu ñi nga xam da doon toxal waxi borom xam ñi nga xam ne ñooy tontu ci ne waaw bu fekkee lii moom wér na moom xanaa kon day tekkee ab yéefar moom dana jëriñu ci jëf joo xam ne da ko jëfoon ci àllaaxira da ko jëfoon ci adduna dana ko jëriñ àllaaxira mu daan ne am na ñoo tontu daan ne déedéet ndax xadis bi mursal la moo tax loolu la Ibn Hajar wax waaye Ibn Hajar waxewu ko comme ni ko Musa Cissé waxee waaye d'accord ci ne sax mursal nag man ndax Urwa ibn Zubayr daa wax ne maanaam bi mu waxee ne wa Suwayba mawlaatu Abi Lahab Ibn Hajar boo àgg ci Fathul Baari daa wax ne qawluhu qaala Urwa huwa bil isnaad al madkuur wax gi Buxaari wax ne Urwa nee na loolu du caa génne mu'dal la wala munqati' déer loolu day am sanad maanaam sanad bi ñu tuddoon sànq maanaam sanad bi nga xam ne moom la Buxaari sardu woon jaar ci yoonu Muhammad maanaam mu jaar ci al-Hakam ibn Naafi' mu jaar ci yoonu Shu'ayb mu jële ci Zuhri mu jële ci Urwa ibn Zubayr jële ci Zaynab maanaam ibnatu Abi Salama nga xam ne ki ko wax loolu mooy Umm Habiba loolu la Ibn Hajar wax daal ne li nga xam ne moom la Buxaari wax ne qaala Urwa loolu huwa bil isnaad al madkuur mooy dafa am sanad bi kon loolu am ihtimaal la kon Ibn Hajar ibaara bi dañuy teg kon mooy lii du mursal lee lim nekkee muttasil waxi Urwa ji noonu la nekkee muttasil kon dafa am sanad kon kooku benn la beneen mooy al-imaam Ibn Hajar al-Asqalaani li mu doon wax ba ku demee ni Musa Cissé ak sëriñam bii di Zakaria al-Ansaari nga xam ne moo taalif téere bi daal di koy jaxase al-imaam Ibn Hajar da doon wax ni kon xadis bi kon li muy tekki mooy xadis bi boo koy nangoo day wuteeg zaahirul Qur'an
ndax borom bi tabaraka taala daa wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura ibn Hajar daal ne am ñu ne wa ujiba am ñu tontu awalan bi anna al xabara mursal arsalahu urwa wa lam yadhkur man haddathahu bi am ñu tontu daal ne xadis bi mursal la waaye waxut ne moom xadis mursal la mu ne wa ala taqdiri an yakuna mawsulan falladi fi lxabar ruya maanaam fala xujjata fii wala ala alladi mu ne wa thaniyan wa ala taqdiri qubul fa yaxtamilu an yakuna mimma yataallaqu binnabi sallam maxsuusan mu daan ne al-imam al-Bayhaqi rahimahullah tabaraka taala day wax ne mboolem li nga xam ne moo rot di wax ne aw yiw nit ki nekk bi yéefar du ko am yi moo xam mi doom fii du ko am fee ci àllaaxira loola la muy tekki mooy du mën a génn sa wara te du mën a dugg aljanna waaye léegi-léegi nag mën nañ leen mbugal mën leen a woyofal am mbugal léegi-léegi lii mooy nekk Fathul Baari léegi nag lii ci Zakaria wala Ismaïl al Ansari ci téere mbugg al-Qawl al-Fasl nga xam ne Moussa Cissé fa lay jële lii la ñu lëntal kon ci gàttal mooy xadis bi mi ngi ci Buxaari Ibn Hajar nee na lii Urwa wa qaala Urwa loolu daf sanad bee mu lee jaar moom la bii jaar kon loolu bay tekk mooy du barta ndax sanad bi lam jaar mooy Urwa ibn Zubayr dafa am ku koy nettali mooy Zeynab ibnati Abi Salama bu fekkee sanad bu noonu la demee Ibn Hajar ne bii tamit noonu la demee mooy kon boobu nekkul mursal ñaareel bu nekkoon mursal jëmmam mazhab Malik mazhab Shafii ak mazhabu Ahmad riwaaya bi wér ci Ahmad ak li Shafii ak Abi Hanifa ak li Shafii yaxal mooy mursal bu fekkee ni kii nga xam ne day irsal laa yose illa an siqatin wala bu irsal bu tuddee siqalatu du ko des koy nangu waaye li ci gën a xoromu te gën caa yéeme mooy lan am li ci gën a xorom te gën caa yéeme mooy lan mooy ne wax ji xadis bi wax ne yonent bi alayhi salaam bi mu faat maanaam bi mu gënee àdduna rek ki la ko Suwayba wax maanaam bi mu gënee àdduna rek ba Suwayba wax ko Abi Lahab rek ki la ko Abi Lahab goreel nga xam ne Abi Lahab bi ñu gore Suwayba fekk na yonent bi alayhi salaam kon ferogut ndax nampalu ko booba mu ne loolu lii li tax mënut a wér mooy daa wuuteeg li ñëw ci téere si rey lii Zakari Ismaïl al-Ansari moo ko wax léegi nag Moussa Cissé fekk la mu wax rek mu indi moom te du segg mu ne daa wuuteeg li nekk ci téere si rey nga yaakaar ne lam lay indi ci téere si rey wér na fekk ne la nekk ci téere si rey bu dee ñaar yéen dem mooy tabaqaat bu Ibn Saad wala al-Wafa bi ahwali Mustafa bu Ibn Jawzi dara wéru ci wala nga dem ci Ibn Abdil Barri dara wéru ci léegi nañ dem ñu xool ba xam lii nga xam ne moom la Urwa ibn Zubayr wax mu wax ne li tax wi du wér mooy kutubu siira tabaqaat bu Ibn Saad dafa wax ne comme ni ko Ibn Hajar doxee ci al-Isaaba Ibn Saad daa wax ne Yonent bi alayhi salaam Suwayba biñ koy goreel boobu Yonent bi alayhi salaam gàddaay na Madina ñu doo koo goreel mu ne kon loolu daa muaarada ak lii maanaam lu nekk ci tabaqaatu Saad moo muaarada ak sanadul Buxaari looy jaaxaan nga yaakaar ne ban la mooy mu Ismaïl al-Ansari mooy kii nga xam ne mooy sëriñ Moussa Cissé ci lii muy def nii daan ne ba tey Ibn Abdil Barri loolu la xam dara wéru léegi nañ dem ci tabaqaat Ibn Saad bu àgg da nga gis ne borom ki taalif téere bii di al-Qawl al-Fasl nga xam ne Moussa Cissé ci lay jëlee di ci def ay silsilaam di fa tëdd bi maanaam daa dem dagg la ko arrangé wut ndax moom nee na moom ci téere mi ngi wax ne bi ma gisee Ibn Hajar wax ne mursalu Urwa ibn Zubayr bii daa wuuteeg li sax ci tabaqaat Ibn Saad damaa dem nee na moom téere bi moom borom téere bi nee na man damaa dem ci tabaqaat Ibn Saad fekk na ko Ibn Hajar waxee fekk na yow foofu noonu Ibn Saad doon waxee loolu ci kaw Ibn Saad ma ngay wax loo xam ne moog li Urwa ibn Zubayr wax benn la mais da koo dagg indiwu ko moo tax boo xoolee paas bi da ngay gis léegi nañ dem ci tabaqaat bu Ibn Saad rahimahullahu tabaraka wa taala nañ dem ci tabaqaat bu Ibn Saad boo àggee ci tabaqaat bu Ibn Saad bu àggee ci tabaqaat bu Ibn Saad bu àggee da nga gis nag mbokk yi Moussa Cissé ak sëriñam bi dañoo dagg dañoo tëdd lii maam wax Ibn Saad ji asar bi mu fa taxol daan ne la wér ci buntu boobu mooy wa axbarna Muhammad ibn Amr an Ma'mar an Zuhri an Urwa ibn Zubayr wala axbarna Muhammad ibn Amr an ghayri wahidin min ahli al-ilmi wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasluha wa huwa bi Makka wa kanat Khadija tukrimuha wa hiya yawmaidhin mamlukatun wa tabat ila abi lahabin mu ne falamma haada rasulullah sallam ila al-madina a'taqaha Abu Lahab léegi nag lii la bëgg a tafal seen Ibn Saad inna lii te lii daa wuuteeg li nekk ci Buxaari mooy mursal Urwa ibn Zubayr kon mooy tekki ne kon daa wuuteeg kon li nekk di nekk ci léegi nag buñ doon xam ci dañ naa la li leen njëkk wax mooy bala ngaa saxal li pare da ngay saxal lee ci kaw da ngaa dagg lee ci kaw li ci kaw moo nekk nii xool leen mbokk yi bu àgg Ibn Saad afa may wax de daa am lu njëkk wax dafa wax ni
أخبرنا محمد بن عمرو عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير أن ثويبة كان أبو لهب أعتقها فأرضعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما مات أبو لهب رآه بعض أهله في النوم بشر حيبة فقال ماذا لقيت؟ قال أبو لهب لم نذق بعدكم رخاء غير أني سقيت في هذه بعتاقي ثويبة، وأشار إلى النقيرة التي بين الإبهام والتي بين تليها بين الأصابع. léegi nii mu ñëwee ci téere bi ci Tabaqaat Ibn Sa'd noonu la ñëwee ci maanaam noonu la ñëwee ci Nihayatul Arab bu an-Nuwayhi. léegi fii asar bii nga xam ne Ibn Sa'd da koo toxal jële ko ci Zuhri mu jële ko ci Urwa ibn Zubayr mu ne Suwayba bi nga xamee ni Suwayba bi nga xamee ne Abi Lahab yëg na ni Yonent bi alayhi salaam dafa gën na àddina ba Suwayba daa ko yëgal Abi Lahab daa kontaan ba goreel Suwayba bi mu ko goreelee nag ci la doog a nampal Yonent bi alayhi salaam fa arda'an mais xaagu ko atfa la atf. léegi bi Abi Lahab faatoo kenn ci waa këram daa koy gis daa ne ko loolu la jekk mu ne man day ñun day gis bañ faatoo ba tey mos ñoo nekk ci lu yomb, waaye nag goreel gi ma goreeloon Suwayba bis bi ma waxee ne Yonent bi alayhi salaam gën a àddina kontaan jox ko na ba goreel ko loolu dina ma ci maam la léegi lii la Ibn Sa'd indi ci Tabaqaat Ibn Sa'd. léegi Moussa Cissé da koo dagg Moussa Cissé dagg ko, waaye kii nga xam ne moom lay topp mu koy wax muy Zakaria Ismaïl al-Ansari ci téeréem bii di al-Qawl al-Fasl da koo dagg indiw ko te moom nee na dem na ci téere ba de te bu lii ñàkk ne gis na ko da koo dagg dem na indi bi ci suuf. kon loolu benn la kon Ibn Sa'd ci jëmam daa saxal daa confirmé li Urwa ibn Zubayr doon wax ci Sahih al-Bukhari kon loolu leer na. léegi nag la nga xam ne ñoom bañ ko daggee la nga xam ne moo lañ ci soxal mooy lii wa axbarna. léegi nag ñoom ñi ne la nekk ci Sahih al-Bukhari mooy mursalu Urwa ibn Zubayr boobu daa wuute bi sax ci kutubu tawaarix daa wuute bi sax ci Tabaqaat bi Ibn Sa'd. léegi nañ dem ñu xool ba xam li Ibn Sa'd wax noonu te ñoom ñi wax ne daa wuuteeg moom ñu xool loola wér na wala wérul. bu àgg da ngay fekk Ibn Sa'd naan wa axbarna Muhammad ibn Amr an ghayri waahidin min ahli al-ilmi an ghayri waahidin min ahli al-ilmi qaalu li nga xam ne moo gën a daif déglu Muhammad ibn Amr ab Ibn Sa'd dani ki ma nettali mooy Muhammad ibn Amr. Muhammad ibn Amr mi ngi jëlee ci kan mi ngi jëlee ci ku dul maanaam mi ngi jëlee ci ñoo xam ne mi ngi jëlee ci borom xam-xam yi ku dul benn maanaam mi ngi jëlee ci borom xam-xam yi yim jamonoonteel loolu la wax. waaye léegi borom xam-xam ñan la yow mursal ba nga doon dàq fële naan daa wuuteeg li ñu ci Tabaqaat Sa'd yow lii nga jël ci te lii moo gën a nekk mursal lii moo gën a daif ndax lii sanad bi Muhammad ibn Sa'd daa wax ne Muhammad ibn Amr moo nettali na ma waaye nag waxul ci kim jële dana jële na ci borom xam-xam yi te borom xam-xam yi jëlewu ci kenn dong jëlewu ci kenn dong an ghayri waahid min ahli al-ilm. léegi lii lu mu doon moom riwaaya bi daif la ndax majhul la cay nekk ndax faw Muhammad ibn Amr ki mu nettalee kooku danga ko war a xam ba pare kooku benn la. ñaareelu illa bi mooy nga yaakaar ne ahlul ilm boobu dañuy jokk sanad ba ci Yonent bi salaam mu ne la qaalu nee nañ wa kaana rasulullahi alayhi wa salaam nangam qaalu. kon yow mursal ba nga doon sikkal fii lii moo gën a nekk mursal lii moo gën a nekk lii moom daa boole ñaar benn ay majaahir ñi ci sanad bi ndax Muhammad ibn Amr ñi muy nettalee jëlee ci ñoom ay majaahir lañ fii tur waxut kan la. wa axbarna Muhammad ibn Amr an ghayri waahid min ahli ilmi mooy Muhammad ibn Amr damaa nettali jëlee ci borom xam-xam yam jamonoonteel ñoo ñan la loolu ab sanad la xaw kay mu tudd léegi ñu taw si ñu xool ba xam ay siqaat la. la ci gën a yéem mooy la ci gën a yéem mooy ñaareel mooy dañu ba nga àggee borom xam-xam lu ñu wax waxuñu Aïcha nee na waxuñu Aïcha sanad ba ak guddi xam nga lu ñu wax qaalu nee nañ. lii nga xam ne daifun jiddan sanad bi ay majaahir ñoo ci nekk. beneen bi mooy xadis bi ci bopp mu waxuma mursal waaye boo tuddoon sanad yi nga ne mu'dal la wala munqati' la bu tuddoon sanad bi munqati' lay doon te munqati' moo gën a bon mursal moo gën a yées mursal comme ni ko al-Jawzaqaani di wax. kon li daa wiru dara da ciy wiru kon lii wax naan moo ñëw di weddi mursalu Urwa ibn Zubayr bi sax Sahih al-Bukhari boo ko doon weddi nga waroon koy weddi lu sax nga ñëw di ko weddi sanad boo xam ne asar boo xam ne benn yow borom asar ba toxal na luy weddi li nga wax indiwoo ko benn. ñaareel la nga toxal ci boppam loolu wérul ndax an ghayri waahid min ahli al-ilmi sanad ba armu Muhammad ibn Amr ana ay suyuuxam ci ñen la jëlee ñi ñan lañ indi leen kooku benn la. boo leen mënta indi benn boo leen indi woon sax qaalu Ibn Sa'd nee na qaalu dañoo wax ne Yonent bi salaam nangam léegi boo ko indi woon waxuma la sax mursal waaye boo wut anam gi gën a ñaaw sax mooy munqati' wala bi gën a ñaaw munqati' muy mu'dal ndax xadis bu nekkee mu'dal mooy gën a yées bu nekkee munqati'
waaye bu nekkee munqati mooy gën a bu nekkee mursal moo tax ne kon loolu ay lënt la yoo xam ne Cheikh Moussa da ko indi woon kon kooku mooy Ibn Saadi loolu mu indi dara wéru ci di nekk Ibn Saadi ñu ne daa muaarada ak mursal Urwa ibn Zubayr loolu wérul daif la wérul kon li wér mooy mursal li sax ci Urwa te nag wérut ne mursal te bu def saxoon ne mursal la sax gannaaw wér na ne Urwa ibn Zubayr moo ko irsaal kon boobu waa tamit daf koy layoo ndax mursal deesu ko al mursal laysa bi hujja loolu itlaq boobu du itlaq boo xam ne muttafaqun alayha bayna ahli al ilm Maliki Shafi'i comme ñu koy waxee sànq kon lii daa wérul Ibn Saadi ki mu nettalee Muhammad ibn Amr ay shuyuuxam ay majaahil lañ an xeyr waaxid waxul kam la benn ñaareel bi qaalu la ñu wax qaalu mooy ñoom da nga ko waroon a jokk mais koo ci indi bu fekkee koo ci indi mu ne qaalan waxuma la mursal sax waaye bii moom mu'dal sax bu dan mën na koo doon waaye munqati ci ñaar yooyu maanaam bi gën a woyof mooy mu nekk munqati waaye bi gën a diis mooy mu nekk mu'dal kon lii wérul li nekk kon lii mu tegtaloo ci ne moom mu'aaradaat mursal Urwa ibn Zubayr loolu lépp dara wéru ci ñaareel mu ne Ibn Abdul Barri boo demee ci Ibn Abdul Barri ci at-Tamhiid Ibn Abdul Barri al-isti'aab fi ma'rifati al-af'aal at-Tamhiid mi ngi nii ma tiim ku bëgg ma dugalal la ko boo àggee xam nga lu Ibn Abdul Barri di waxa maanaam boo àggee Ibn Abdul Barri moom day maanaam Ibn Abdul Barri ba muy àgg xam nga lu mu waxa Ibn Abdul Barri wax ji xam nga fan la tàmbalee qaala Abu Umar wa ummu rasulillahi Aminatu bintu Wahb mu wax bani وولدت هالة فوردت قال أبو عمر وأم رسول الله في أمة السنة لا يرو فوردت آمنة لعبد الله رسول الله وولدت هالة لعبد المطلب حمزة فأرضعت رسول الله وحمزة سويبة موخ بني فكان خرية تكرمها وأعتقها أبو لهب بعدما هاجر لقينا لي مونك ابن عبد البر بكوجل زكي الأنصاري إسماعيل الأنصاري مساتي بكوجل معارضة كوك لين خنا موتصل البخاري lii moom daa wérul daa amut sanad ci moom waxuma la sax mursal wala munqati ci moom mu'dal la moom wala moo gën a sax mu'dal fii moom daa amut sanad wala sax nga ne mu'allaq la maanaam daa amut sanad ci jëm kon lii dara da cee wérul waaw bu dee bi ñëw ci al-Wafa bi af'al mutafassirin moom it kazalik dara wéru ci kon bi ñëw ci Ibn Sa'd ñu bëgg ko mu'aarabaat wax Ibn Saadi bi Ibn Saadi ba ko mu'aaradaat mursal Urwa ibn Zubayr bi booba wérul ndax sanad bi ay majaahil lañ ca nekk benn bi mooy dañ ne qaalu kon àggul ba ci ay salaam moo gën a yé nekku sax mursal waaye bu wutul mu'dal wala munqati foofu benn la ñaareel bi Ibn Saadi ci jëmam indi na foofu carrément lii nga xam ne indi na foofu mursal Urwa ibn Zubayr bi mais dañ ko rab bi indiwuñ ñetteel bi liñ toxalee ci Ibn Abdul Barri ne Ibn Abdul Barri ba ko mu'aaradaat mu ñëw mu'aaradaat ak mursal Urwa ibn Zubayr loolu wérul ndax li Ibn Abdul Barri di amul sanad qaala Abu Umar wa ummu rasulillahi Amina foofu la wax yi tàmbale amul sanad bu dee Ibn Jawzi kazalik boobu moom moo gën a yées kon lii mu wax ne moom mu'aarada ak asaru Urwa ibn Zubayr bi ci Buxaari yëpp benn wéru ci kon loolu mooy lënt bi nga xam ne indi woon na ko kon li wér ma daal mooy Abi Lahab des koy woyofal léegi-léegi maanaam des na ko mandal léegi-léegi sax ak tuuti rek ngir lan bii bi ay salaam gane àddina bég jëm bégoon ba tax mu goreel kooku nga xam ne mooy Suwayba loolu lu wér a wér la ñu ci Buxaari yi ñu ne mursal la bu nekkoon mursal bi ci la mursal ci boppam aw lay la inda Malik wa inda Ash-Shafi'i wa inda Ahmad maanaam wa inda Abi Hanifa wa inda Ahmad fi riwayatin kon loolu mooy ñaareel lënt bi nga xam ne mbokk mi di ma sax indi woon na ko. Abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur